ko mu ñëw dandu ko Tubaaca. Lamine dafa am lu ma bëgg a jàllale rek bàyyi leen ak seen plateau. loolu maa jàmm la. waaw li ma bëgg a jàllale mooy prochain sortie Makan. waaw le 27 lay doon. incha allah waaw diggante Bombardier. waaw ak Jackson. waaw combat spécial ba war a dox ci franc. kii armée ak ki nga xam ne mooy Talfa. moo war a nekk nag finalu claf bi. loolu mooy prochain sortie ki nga xam mooy Makan. waaye le 6 bi nu jëm ku ne xam na ni. jàmbaar moo nu woo ci diggante. Goro Sok ak ki nga xam mooy général Malika. waaye le 12. ki nu war a woo. waaw fii ci arène nationale mooy Fallou Ndiaye. le 13 le 13 le 13. le 12 moo war a woote. le 12 Mor mu parcelle moo nu woo. waaw mais le 13 Fallou Ndiaye moo nu woo ci diggante Tafa Mbër. waaw ak Diop 2. sa xarit 19 Mor mooy le 12. Mor mu ngi nii le 12 lii jàllale naa ko 19 mënoo lire bañ la jàngaloo da ngaa bañ. waaw Lamine lii mooy jàmm la. waaw bu la leen foofu. BMW kañ lay bëre. BMW. le 3 août le 3 août ci Fallou ci non le 2. ci Assane Ndiaye le 2 août drapeau Aïda Mbodj. waaw waaye maa ngi ziar bu baax Oustaz Ba. xaritu Beuz la. di taalibe sëñ Maodo si di taalibe Serigne Babacar Sy Mansour. di magi Souleymane Ba nekk foofu ci Tivaouane maa ngi koy ziar baax di ziar Jibi ngi waay jërëjëf léegi damay bàyyi aywa gars yi nañ toog foofu. Makan kaay ni Makan kaay nañ toog foofu. xaaral ma jox Makan place waaw gars yi nañ toog foofu waaw ziar naa leen ama neex ngi noonu defatina jaloore daanatina beneen xale le requin noir daanatina poids lourd ama neex maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw di la ziare bala nga koy nuyu waaw damay am lu may ubbi mu doog a jël ama neex félicitations ama neex merci beaucoup père ama neex yow am na lu bëri lu ma wax ni la xale yi umpale nañ ko ci moom keroog bi ñu defee face à face bi dama ni est-ce que yow ñaabu ndaw liir nga ama neex wala xam nga ko parce que yaa ngi wax song mi mais ama neex mi ngi lay wax ni dama bëre mbapat ba tas ama neex benn prise nit mën na ci doon champion du monde waaye ñaareel bi du benn bëre rek la yor est-ce que yaa ngi liir dëgg-dëgg mu ne ma père maa ngi koy liir bu baax a baax yaakaar naa ne boo xoolee nii ñaa bëree tey am na lu mu umpale ci ama neex bilaay ndax tey ama neex songiwul dañu ko song mu bloqué adversaire am def rotation fàq ko bés bopp bi mu def kaat ab loolu nag day wane ni xale yi bu ñu jëlee adversaire nañu liir adversaire bi bu baax a baax a baax kii nag mooy requin noir mi ngi continuer di def ay jalooreem kon nag amaa nga yaa ngi noonu aca ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan ama neex waaw Lamine onze billahi mina seytaane rajim maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam man mënuma dara yàlla ma teg loxo rek dooleel ma jàppale ma ndeysaan man bis sama rakk gaañoo ba léegi nii wallaay bilaay nekkatu ma ni dëgg la damaa xëy tey fajar gi dem dawi waaw non non bàyyi jaar si armée bàyyi la ko mu kii waaw naka jaw ma ne ko damay jixaati merci mënu ma ko fàtte quoi mais yàlla nag yàllay dogal mooy dogal quoi ndax damay yàgg si làmb laay te aw ma si dara tey dama ne woon sax damay tekki ba déedéet ba nii may waxee yow sax loolu laa décidé ndax damaa yor ay xale papa yaada jàngal ma tari samay rakk war a tari tey nekk sama ginnaaw te ngëj metti maam Balla jàpp depuis 2005 mu jàpp boobu 2500 laa am kese maam Balla na ma wan jàpp ba léegi nii maam Balla bàyyiwul Balla dégg na lu ne Balla dégg na lu ne ci àddina mais bàyyiwul dëgg la billahi mu jàpp moo lëg maax moom ñu bokk arab wallaay Njaga Fall jàpp Papa Laay jàpp Boos jàpp Junior jàpp ñëpp jàpp sama waa écrit jàpp yàlla def nag mu am koo xamante ni maanaam tey dafa benn slogan boo xamante ni maanaam tey mobilisation bi ngay gis nii du kenn de xam nga kan la Paka Boy cey Paka Boy jàmbaar la de Paka Boy waay leeru alxuraan Paka Boy tey moo jënd 7 billets xaw ma 7 bloc macha allah pour lii dem xam nga lii yéex naa kaa am wallaay dëgg la tey boo xoolee mbooloo mi topp sama ginnaaw mais lii motivation ko loolu motivation la war a nekk ci yow pour nga continuer nekk di bëre parce que yaa ngi ak sa doole yaa ngi ak sa xam-xam et puis yaa ngi bëre di daan kon gisuma dara lu war a tax nga ni da ngay tekki maar moo jënd woon billet yi Paka bi mu ko joxee maar moo dem Elage waaw duru waaw Siini
ay Fatou Gueye waa kër Paka Boy dama leen di sant di leen gërëm ndax Paka Boy dafa génn ay moyens am na ay kilifa yu taxaw nekk Tëngéej war ma jàppale léegi mais li ma tuddee Paka Boy waaw wallahi azim moo tax moo tax téewaat jàppale seen loxo mais nag gis nga ay nit waaw bu ñuy ànd te xamoo fu leen yàlla boolee waaw da nga leen di bàyyi ñu ànda da ngay gis nga Tëngéej buñ ko xar ñaar benn bopp la doomu daangoo ngi ni yéen a ngi tas réew pourtant bokkuñu ikiri mais suñu ñaari maa bokk ndeex baay dëgg la tey daal damay takk ngemb mu ñëw ba si biir na ma mbër maa ngi dem ma ne ko déet teel ngemb li takkal yéen a bokk ma la ilaha illallah ma ne ko sa waay takkal mu takkal ma barki yonent yàlla Muhammad ndeysaan nitu xol la nitu xol la non ma ne ko sa rafet waay na takkal ma ñu dem stade bëre daan wallaay xam nga li ma la xam nga yooyu xol la ak yéene ndax fii ku fi yéene lu bon loolu yow la ndax yàlla mooy dogal lay dëgg la gisoo doomu aadama buy dogal léegi dama bëgg nga ñëwal ma ci combat maa bi ngi gërëm waa Louga waaw dina ñëw ci dimbali ma rek dimbali ma combat Louga. baa di gërëm Baara indi ko combat bi wala indil combat bi dama bëgg nga ñëwal ma ci combat bi ama neex ak bàyyi xel gi nga bàyyi xel na ñëw rek bàyyi ko mu ñëwal bàyyi mu ñëw waaw magu xale yaa ngi ni forman aywa formanté aywa ñëwal ci li nga bëre fii waaw at bi dana pir ma déglu ko waaw ndax moom dañ naka père bàyyi ko mu kii waay aywa waaw fii at bi dana pir ma déglu ko déglu ko léetoo xool ko ndeysaan dox latéral jige ko xool ko moom mu daw jël bëgg ma pekete sama manin la ma bëgg a def mais man yàlla damaa dimbali man loo jël si man mën naa ko dindiwaat bu ma arrière benn pas léegi bi ma arrière nag ma def rotation arrière fax ko ndax moom dafa jàpp ne moom moo ma ëpp doole waxoon naa ko signature bi mais ëpp ma doole mën na ma ëpp ay tànk mais motu ma ëpp doole ndax bind bi yàlla daa bind te yemale ko dëgg la te ñoom booy li ñuy naan man du ma ko naan ndax ëllëg man damay bàyyi bëri da nga ñëw waaw ma fax ko waaw mu rëpp waaw ma àggale action bi da nga ñëwoon pour déglu ko yambali bés loos bi waaw boobu sax fekk na mu daanu waaw mais da nga ñëwoon pour déglu ko waaw li nga bëri nii da nga ñëwoon pour non déglu dama ko ñëwoon pour wala xool waaw moom lan la indi ba pare ok avant may dal si kawam ma ñëw moom mu profité bëgg a dal sama kaw si laa reculer li ma formaan wax reculer waaw nga fax ko way si laa ko fax man xam naa loolu mooy bëri démb dama tëdd mel ni day ma tegal combat bi na ma booy bi say tànk lay jëm xam nga nit bu amee manin gars yi dañuy profité si yow ne balaa def maninam ñëwal si manin waaw te lii don la waaw manuma loolu kese mën naa bëre booy ñaa toomam nan laa ko daane toomaam waaw ci ndigg la nga jàpp dama daw cas cànka bi mu bañ ma rasu ko ma daw arasi ko dama arasu ba sama faar damma te moom laa bëree mais dama gis mu cokkaas yow nga def gauche droite waaw dafa mel ni xeex ba tey bañoo ko woon sa diggante ak moom non tey la loolu laa indi woon xeexaax moom laa indi woon jixaat moom est-ce que dawul xeex bi jixaat laa indi waan ak moom jixaat mais nag maa ngi sant yàlla di sant waa Tëngéej aussi di sant waa Tëngéej ñaata victoire nga amagul bala ngay dem ci waa Tëngéej ñaata victoire nga dama gis amagul yow ak xale bii di doomu dangu père ren seen ndam yu rëy yi ngeen am lépp bëre moo leen ko jox xeexu leen non dese nañ sax dese nañ Youssou Ndour Papa Ndiaye waaw ak Quench ak Gambu Goy di ko ñaanal yàlla may ka combat mu am ndam te bu amaatee combat lépp lu ñu man pour mu am ndam dinañ ko def ñaata victoire nga amagul ama neex non xaw ma ko sax yàlla xam na ne xaw ma ndax combat bi daaw la woon mu métti woon lool makkan gore ñëw joxaat ma beneen avance ma bëre caat Daouda Fall daan ko daan ñaamu ndaw ñëw léegi nag dama bëgg ngeen jox ma Lac de Guiers géejawaay ngay des kon ama neex déedéet fooy tëjee sa saison Lac de Guiers laa bëgg ngeen jox ma ko géejawaay ngay des barki yonent yàlla ma ko boobu combat day taxaw daan Zarko mu ngi fi amul ko am na combat moo Bébé Diène Zarko mu ngi fi non Zarko du ma jël Aline Sey numéro 2 mu ngi fi man soxlaa ma Aline Sey ah fan ngay tëjee sa saison ren Lac de Guiers ci leen sippal ñi ñoom ñu ëmb booy bi indi ko waaw nañ ma ko jox kooku day wala taxaw suwaat waaw wala suwaat beneen affaire am na laajuma ko nag waaw bu bëggee ma mayaat ko sens kan caat Daouda Fall toomaam ah Boy Niang Boy Niang am na ko waaw bon maa ngi remercier coach Gilles Côte Gilles coach Gilles bu Géejawaay dama ko doon tooñ rek ah ok waaw bataille psychologique la ndeysaan dama ko doon tooñ waaw donc xam nga yëfi mag la yëfi mag quoi yàgg na si làmba waaw xam nga lu ma la waaw waaw Baara Diouf maa ngi koy gërëm maa ngi gërëm lëkk di gërëm Mambala di gërëm sama waa écrit 10 000 problème di gërëm ñëpp di gërëm waa Coxo waa waañ wi gërëmal sa fan si club ba ne Canada waaw waa Canada ak Jéelaani ñoom ñëpp maa leen di gërëm ñoom Jéelaani Puy waaw di gërëm am Amadou Canada Ndoy di gërëm am Canada ak jabaram Sefi waaw di Amadou gërëm Ndoy